Sayfuna bambayaw rek ya December amulo amorom kenit duladak. Sayfuna bambayaw rek ya December amulo amorom kenit duladak. Sa njaboot ñëpp leen bëgg ngir sa liggéey say murit ñoo fi daa xam li picc yi sax. Fi jaayante bokk ci ahlu badar moo waral lu fi baax yàlla xëpp sa ndam. fi def lu fi kenn deful ba taxit yaa fi am talibe ji ne rax ci yurab. Ki sañ wàcc ci bato julli ci géej ku ko def ku la may ko ka faw bu mu lakk. ku la noonu ba deenaari am na fa kër ku la bañ ba ëllëg dina lakk ba nëpp. ku la def ci xolam ajanaay fa mu jëm ka ci àddina ji kenn nit du ko yëpp. Amérique Afrika Australie Asie gisaguñ sa morom te gisun ko Europe. te ñee du ci ñii di dañuy bëgg a ñëw sa morom gisaguñ ko te kenn du la dab. yaay ki tey ñu defi nasaraan tudd Paul di demi église jami pen waji kam. sama xol sama ruu sama jëm bañu nii fu la neex demi Mbàkke jëlal ta nga fopp. li nga way amagul ko ka way li nga tagg yonen dafa yem gay dégg arab. landal gaa yu baax yi pa dellu gannaaw lamba rek ka taxaw saru xul wa digi. ku la gëm te dëggal la nga moom bu dewee garu daaru minam gi le dal di ko yab. Mbàkke kon dem nii ñu di jëf sa ndigal te ñu dooli ñu sax ci sa taatu garab. thank you jërëjëf joko jal sukuran obrigado Serigne Bamba lii war na ñëpp. thank you jërëjëf joko njal sukuran obrigado Serigne Bamba lii war na ñëpp. thank you jërëjëf joko jal sukuran obrigado Serigne Bamba lii war na ñëpp. thank you jërëjëf joko jal sukuran obrigado Serigne Bamba lii war na ñëpp.